ànd ci ak Alaaji Ahmed Aidara. Bismillah waaye suñu politiciens yi est-ce que xam nañu farata looloo jar a laaj termine yéene kaay ne débat ba kan mooy nekk na njiital opposition boobee waaw gaañaa nga ca de waaye ña nga xam ne nag maanaam moom la président Macky Sall mi la yónni day Idrissa Seck la ñu votel la ilaha illallah siku ndig ne jinne jommal na la sur quotidien ne Macky Sall kay waaw nee nañ ko waaw moog waa këram majorité ba maa la ko wax enquête yéene kaay ne waaye opposition bi ak noonu aligné yi day nee nañu gis nga njiital opposition boobee duñ ca yey duñ ca yabi duñ ca wax sax déedéet président Macky Sall kay bataas bu tàng mi nag léegi moom lañ ko jox day maa la ko wax les ko yéene kaay ne ña nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall day Idrissa Seck kon la ñu voteel waaw waaye opposition ba daa bañ de déedéet kay laaste moom président Macky Sall moomee léegi nag il a l'obligation mooy tànn de termine yéene kaay ne de góoma de Benoît Sambou ak maître Ousmane Seye waaw nee nañ Sénégal ci boppam kon ci régime présidentiel la mënuñoo sukkandiku nag ci ay résultat wu élection député législative waaw naan dañuy tànn na kon njiital opposition boobee yéene kaay yu dee média gi ne boo bëggee dégg-dëgg daal Idrissa Seck day dana doxal de ma nga ca ngir jiite opposition bi maa la ko wax léegi ko yéene kaay ne nguur gi kay Idrissa Seck la ñu voté waaye société civile ba nee nañ du ca dal de déedéet parce que waa société civile googee nee nañu ñii fi ñu bëgg a sukkandiku nii waaye léegi ki jël deuxième élection présidentielle boo leen ko defee njiital opposition ñu dem juróom benn weer dëgg ay élection député waaja jël quatrième waa léegi nu muy demee ñu dem élection maire local gars yi raw ko waa day continuer nekk njiital opposition ba léegi ni lée moo ma jaaxal yéene kaa gi ne xam nga ab député moom bu transhumé waaw bàyyi partem dem fa ca des day daal di ñàkk nag ndomba tànk ba loolee nag lañ bëgg a indi ci maire yi koo xam ni kon ab liste la def maire boo transhumé waaw daanu nga ñàkk nga poste maire ba Babacar Diop ci Vox Populi nee na gis nga dialogue bii nga gis nii ay mbirum caaxaan lal ko ci wàllum politique mbirum caaxaan rek la dëgg la Le Quotidien yéene kaay ne élection locale yi day waaw Aly Ngouille Ndiaye li muy xeeñ too ko ngur mu nii gars yi ci ko lañ jëm de reporté waat maar di Italie Aly Ngouille Ndiaye ne lépp a ngi dépendre kon ci audit fichier bi lée ak évaluation processus bi rek te jamono joo xam ne nag ñoo politiciens yi kon ñu ngi ca seen débat yooyee waaw askan wi day ñu ngi ci biir ndox mi paccax-paccaxi tey wàllum inondation ngi lée ubbil évidence yi rekaay mun nañu Kaolack inondation Ndar inondation Guédiawaye inondation Pikine inondation Ziguinchor inondation dama ne la te inondation wu den bi lée waaw wàllum tële inondation d'incompétence ñiñ dénk gox yooyee dañoo tële waaw te xoolal maire yooyee yëpp ay ministre la ñuy doon wala ñoo xam ne kon duñu namm dara ndaataatal ak gundaan ndaat ak noos waaw mënuñoo indi benn saafara laa lay wax ñu ne kon ci wàllum inondation ak jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la askan wi dund ni la dëgg la nekk ci biir ndox mi kon di pacax-pacaxi allahu akbar Mariama Sarr Abdoulaye Baldé Mansour Faye Aliou Sall Abdoulaye Timbo boo leen xoolee nii ña nga seen donkaa siga nice good fine waaye boo demee fa ñu jiite askan waa nga ca biir ndox ma kon di pacax-pacaxi laa la wax inondation waaw l'été mooy yéene kaay ne ngir xeex nag wàllum inondation yooyu waaw ndox mi day lekk na juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay milliards la ilaha illallah 750 milliards la ñu def ci biir inondation gi lée yéene kaay gi ne gis nga 2012 waaw moom président Macky Sall kon a programme la taxawaloo nee na pour jëlee fi kon wàllum inondation yi la xeex ko ci fukki atu yàlla fukki at yooyu 2012 2022 ñaari at a ci des waaw ndox maa ngi fépp nag laa la wax laaj wi kay mooy ana xaalis bi da de question loolooy laaj wax dama ne la ana xaalis bi ana xaalis su Covid ba corona ba Babacar Diop FDS ci tribune yéene kay waaw nee na man de Mansour Faye laay tuumaal wàllum ger ak mbirum parparloo mardi tali Babacar Diop ci source aané maa leen wax li lée te ñun nag dañoo am ay firnde yu leer di ay preuve ne Mansour mi de daa tax ëppalaw corona ga tey lii libération yéene kaay ne gis nga corona joojee waaw démb day kenn deewul alhamdulilahi rabbil alamin professeur Moussa Seydi ci la solo yéene kaay ne teel na de bu ñu teel a bàkku de ne am nañu ndam teel na waaye màggal Tuubaa ren gi lee dana am wala du am Aly Ngouille Ndiaye ci la témoin yéene kaay ne gis nga màggal gi daal boo leen béggee dégg dëgg mbirum murutii la rek ministre de l'intérieur de Aly Ngouille Ndiaye ci Vox Populi nee na nekkul ne man maay organiser màggal gi de te gis nga xalif général lu murutii di Serigne Mountakha Mbacké balay sa dogal bi nga xam ne kon moom la jël ak nguur gi wax nañu ko ba pare yegg nañu ko léegi nag lépp nga ci loxoom te mbirub diini daa sensible Aly Ngouille Ndiaye may wax de samay kaddu de sur sa ay kaddoom waaw nee na xale bi nga xam ne fukki at ak ñeent rek la am te jëkkëru tantam bi le responsable Benno Bokk Yaakaar ca Touba waaw yegg ca kawam procureur dugg na ca de la ilaha illallah libération yi ne kaay ne xoolal ma Awa Diouf mii nga xam ne kon moo rey doomam ju jigéen ji ëmbal toll ci juróom benn weer waaw Awa d'accord na ni mooma de ca commencement bi kada doon wax naan ay jinne koy dugg ak yooyee waaye nee na doom ji da koo te gàcce te seen biir famille Mariama
sama ëmbam mi dama ci rus dama bàyyi ba muy xool ndox mi tàng na tàngul ca duus ba falaa ko xoje allahu akbar kooku day ci yoon rek enquête yéene kaay ne waa yaana mar tey dañuy yóbbu police bi lé ca yoon waaw exclusive yéene kaay ne maître Moussa Diop day digg ginnaawam gi tàngoor gi jeexagul de déedéet termine yéene kaay ne dëgg la parce que nag am na ci ay rapport administratif yu bees yoo xam ne day ma ngay taxal maître Moussa Diop ñu ngi koy xaar direct news ne sphère ministérielle yi nekk ca Diamniadio day waaw ak maison des nations unies waaw ñaari téeméer ak juróom fukki milliards union ne may maar di taali dama ne waaye wandil moo dox ci diggante Madani Tall ak Karim Fofana waaw dama ne la entreprise en vol moo gagné marché te amul expérience ci wàllum tabax way samba dama ne la entreprise boobee en vol waaw ñetti ña nga xam ne ñoo nekk ca kaw yëpp ay hauts fonctionnaires lañ woon Madani Tall Mokhtar Thiam ak Aminata Niane nga xam ne léegi nag ay homme d'affaires pire lañ Le Quotidien yéene kaa ne en tout cas soleil day waaw neexul de njaw laa ngay wéedu def soo xam ne diggante yaa xam mbay ak Jéemati Fall mu waay critique yéene kaa ne Jéemati Fall kay waaw directeur ba nam ko fay sonalee ëpp na mardi kali lam fay dund daa mitti dama ne loolee jigéen ñi kon di dund ci biir média yi la Sembex ci boppam kon di naqarlu rawatina soleil ak APS yéene kaa gi ne mais xoolal ma APS loolee yàggul sax maam yaay Fatou Diop ak Fatou Diop waaw nga xam ne kon dañ leen a dàq ci mbirum maa tey ndax dañoo porté plainte rek directeur ba way samba critique yéene kaay ne ko may ma yeggali gis nga presse sénégalaise bi la journaliste yi waaw ak corona gi journaliste yi yëg nañ corona gi de mbir mi miti na ci ñoom lool dama ne la ci ñetti weer waaw presse bi perte na lu tolloog ñeenti milliards allahu akbar la ilaha illallah daanu gu miti sax 70%. télévision yi ñoom daanu nañu téeméer boo jël juróom fukk ak ñeent lañ ne ras mu waay rajo yeeg presse en ligne bi imprimerie presse téeméer boo jël ñeent fukk ak juróom ñoo ni ras waaye presse bi moom daanu na di waaye nag presse bi xoolal ak lu mu daanu bu mu nangoo daanu ci pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaji